طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالم. lii muy naqar la woo xam ne mën naa ne guléet lu ne am na fi nag waaye lii moom c'est la première fois biñ xamee ba léegi ñu xam ko fi wala ñu dégg ko fi. benn femme la ñu xëy ay 11h yàlla dogal ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii am ndox da leen a génne woon ndox moo feesoon dell ci biir kër gi ba yàlla dogal ñu génn biñ génnee dem dañoo ñëwaatoon pour defar seen kër ndax comme ndox mi wàññeeku na. ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. lii ñu fekk fii de moom lu yéeme la ñun nag yàlla daa dogal ci gox bi lañ juddoo fi lañ yeroo ñu xam fi lu bëree bëri nag. lii muy naqar la woo xam ne mën naa ne guléet lu ne am na fi nag waaye lii moom c'est la première fois biñ xamee ba léegi ñu xam ko fi wala ñu dégg ko fi. benn femme la ñu xëy ay 11h yàlla dogal ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii am ndox da leen a génne woon ndox moo feesoon dell ci biir kër gi ba yàlla dogal ñu génn biñ génnee dem dañoo ñëwaatoon pour defar seen kër ndax comme ndox mi wàññeeku na. yàlla dogal na sëñ Fallou bi mu ñëwee bi nga xam ne moom moo nekk fii doon ko defar si man mii la ñëw bi mu ñëwee ne man naa ko àll ay raakool yoo xam ne pour ñu pompe ndox mi bi ma ko joxee raakool yi la jugee foofu ñëw pour wiide ndox mi bi mu ñëwee la fekk ndaw si nga xam ne suñu borom dogal na mu faatu fii mu tëdd bi mu faatoo bi mu ñëwee nag si lañ ne comme dañoo jàpp ne moom da doon nelaw ñoom ci liñ jàppoon si lañ demee ñoom kon ne daan ne jëruñu ko yee nañ ko bàyyi mu tëdd rek comme day tëdd si lañ demee àggale di wiide seen ndox mi biñ taalee machine bi tàkkul yàgg ndaw si jëngutu si lañ ko woowee wuyuwu leen ñu wax faalewu leen si lañ dogal nag woowee seen kilifa nga xam ne mooy suñu maam Thierno Mbacke mu wax leen nag jabal leen ci ki nga xam ne mooy chef de quartier koñ bi biñ demee ci chef de quartier koñ bi woo ko wax ko moom it mu ànd ak délégation ñu ñëw visiter si lañ woowee sapeur woo gendarme waa police ñu ñëw fi def ko saay femme bi nag fii ngeen gis nii foofu la tëddoon jëlee nañ ko fi at yi nag mu ngi toll ci 40 42 43. tey la toll. waaw xam ngeen femme bi kan la waaw bi ñu defee ko saa bi ñi nga xam ne dëkk nañ ci biir koñ bi xool nañ ñëpp xool nañ mais kenn ku ko ci xàmmee amul fii ñi ko xool ñëpp xool nañ ko mais kenn xàmmeewu ko ci koñ bi. waaw kenn xàmmeewu ko ci koñ bi. kenn moom jàpp ngeen yàgg na fi wala jàpp ngeen ni yëf. waaw lii daal ba moom boo xoolee ak niñ fekkee ko saa bi yàggu fi moom. bu doon bu weesuwut bii si guddi jaaxal na ma waaw yàgguñu fi de yàggu fi lool yàggu fi de. waaw déedéet yàggu fi moom. waaw noonu daal booy xool ndax boo ñëwee fekk nañ deret ji daanaka wowut te deret ak ni mu gaaw woowee yàlla dogal na wowut donc waaw beneen bi ñu lancé daal mooy ñu gën ñoo jàppale ci sécurité ndax réew moom dara mënu ko yor lu te sécurité. lan ngeen nemmeeku ci yaram yi dañ ko jam dañ ko. waaw bopp bi daal lañ yàq bopp bi daal lañ dóor ba mu xaw a toj lool waaw bopp bi daal moo am. waaw bopp bi daal moo am melokaan wu doy waar. tey ci kenn déggu leen kenn ci dëkkandoo yi ni heure sangam dégg na ay yuuxu fii wala nangam kenn déggu leen ci kenn ko ñi fi jot a ñëw de kenn waxagul ne yëg na si dara wala dégg na si dara waaw am na ñoo xam ne daanaka moo kër gi ñoo jéego waaye gisuñu benn information bu ñu yëg ne lii am na fi mbir mi daal nu mu demee moo ñu gën a yéen waaw ñi ñuy wax daal ñi ngi lancé appel état di ko lancé appel Sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy jëruñ dëkk bi lépp luñ ñu mën a jàppale ci sécurité ñu jàppale ñu parce que sécurité mooy lépp te fii lu mel nii moom muy meurtre moom tey la fi doog am waaye nag am na si ñuy génn fii ñu leen di agressé jigéen ñi nga xam ne ndeysaan jàmbaar dañuy fi yow fajar di dem ci marché bi da ngay génn fii nga dégg ñu nag agressé nañ nangul nañ seen calpe yi nangul nañ seen ay pochette te loolu tamit moo tax bëgg nañ ñu gën leen a jàppale ci sécurité ndax heure bi ñuy yeewu ay jàmbaar lañ pour wuti ji ay agression lañ ko fiy dund yooyu yëpp nag beneen bi mooy ay kër yoo xam ne seen i borom dañ ko abandonné bàyyi ko fi donc yooyu tamit am na lii ndax kër yi kenn dëkkatu fi am ndox fees fa dell ay tabax nekk fa ay bâtiment lu ne mën naa xew ci biir tabax yi lu ne mën naa xew ci biir bâtiment yi waaw. ñu santaat suñu borom ci tiis fi am lu métti ñëpp waaye nag suñu borom kenn ku ne fa mu dogal lii nag biñ nekkee ci koñ bi ba léegi am nañ fi at jàpp nañ ne buñ fi amul fanweeri at am nañ fi fanweeri at yu toj waaye lu nu mel moom mu ngi fi mos a am te bi mu fi amee
ah dëkkandoo yi ak waa koñ yi ñëpp mobilisé nañ kenn ku ne ñëw wax sa xel ak sa xalaat kenn ku ne nag jàpp nañ ne police nga ci koñ bi ndaxte jàpp nañ ne police nga ci koñ bi mooy di dimbale police mooy saa soo gisee lu xam ne nii jàpp nga ne du jur jàmm ah nga jokkoo ak police saa soo demee ba gis loo xam ni leer na la daal bu nekkoon ci kaw it du jur kii nga jokkoo ak gendarmerie bi loolu amee ba tey nag yàlla dogal na chef de quartier ñëw na chef de quartier bi mu ñëwee délégué marché ñëw na délégué marché bi mu ñëwee waa koñ bi mobilisé nañ ñu waaye ñu ngi gën a amaan ne maanaam li nga xam ne nii moo ñu boole muy liggéey te bërëbu liggéeyukaay bi benn la muy marché ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci bërëbu liggéeyukaay bi di nga xam ne dañuy jóge ko fu sori ah ñenn ñi dañuy jóge ko fu sori di ñëw si marché bi ngir daan seen doole ñi ci ëpp nag jigéen ñi la moo waral lii bi mu amee it njort yëpp xalaat ne ku doon liggéey si marché bi la waaw bi loolu amee it nga xam ne fii soriwul marché bi it ah dëkk la ñun ñoo fi bokk nekk biñ fi bokkee nekk it ak dëkkandoo yi ay sàcc dañ ko fi nemmeeku sàcc moom lu bëri doo toog 5 jours yu ñu la waxut dugg nañ kër jàmbur dugg nañ fa def nii dugg nañ fa def naa te loolu lépp bokk na ci li nga xam ne nii mooy jur lii bi nga xam ne mooy jur lii ah ñuy ñaanaat ci ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi yor sécurité bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu dëkk bi ñu ngi leen di ñaan ñu gën ñoo dimbale ci liggéey bi donte nañ ñu ngi liggéey sax xam ne xalangu moo mënta daj fépp waaye ñu ngi liggéey ñu gën ñoo bàyyaat xel ne fii nii bërëb la boo xam ne nii waxtu sàngam nit ñi dañ fay jëm te buñ fay jëmit dañuy yor loo xam ne nii nit ñi dañuy njort ne moom loolu la nit ñi soxla ci ñoom muy xaalis kon ñu bàyyi ñu xel bërëb bi diñu ko gën ñu ko aaral di ñu ko sàmmal leneen li nga xam ne mu ngi ci dooleeku mooy soxna yi néew nañ doole te ginnaaw bi ñu néewee doole seen ñaq rek lañ mën a dund أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع